chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حولك يا معين وبك نستعين رب يسر ولا تعسر عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk daara ji ñoo ngi leen di nuyu te leen siyaar di fas yéene fàttali leen te yéen leen ci boole alquran yi nga xam ne daan nañ ko fi jàllale bis bi ci waxtu wi te ngeen baaxoo ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé tey danañ leen andil yetti boole wi ci njëkk mooy su door a bañ taara laaya nga xam su door a bañ taara naayo ak xar bi yi sàddaraa yesul la fukk ak juróom ñett la xarri sàddaraa yesul danañ andi itam faan dogaan naayo faan yi nga xam ne dañuy dog naayo la yetti boole yooyu incha allah moom lañ leen di andil boore bi niy jëkke mooy su doora bañ taara naayo su doora xaw min moominiina ja ca baraan moo ci jëkk fii su dooril xaalamiina ak fii su dooril lasiina yépp nga ca xanka fii su dooril naasi ma nga ca saaru naasi su doora wala su door bañ taara naayo waxuñu nag su doora yi jàll mel ni ay su doora ku mag ay su doora xumóog yooyu taxuñu waaye bañ a taara nag mooy alif ak laam jooju nga xam ne li xam ci sàcc su dóori xam nga su dóori yooyu dañoo taara yooyu yëpp waxuñu ko yi nga xam ne it dañoo jàll waxuñu ko waaye su dóora rek yem ca wala su dóor rek yem ca mooy su dóora xaw min moominiina ca baran ak fii su dóoril aalamiina ak fii su dóori lasiina yëpp ca xan ka fii su dóori naasi ca naasi mu ne xarri sàddaraa yesun nag mooy fukk ak juróom-ñaar xarri moom it waxuñu la xarra waxuñu xurri waxuñu xarra xurri waxuñu xurru xarra la ñuy wax xarri kon damaa juum xarra waxuñu ko man la mel ni xarra nag xarra yooyu taxuñ ñuy wax waaye xarri moo tax ñu wax te moo ma jàngee boole bi dana leer xarri sàddaraa yesun su ma yu xarrifoona ma nga laan yu xarrifoonal kalima yett la genn jàng jigéen yaar yaa nga njóogu xarri dil moominiina yaar la yóbbu waaw ca njigéen bañ waaw ca lan faal laatu xarrimu ma nga njóogu wayu xarrimu ma nga ca laxraaf ilaa mutaxarrifan ma nga ca lan faal wala yu xarrimoona ak wayu xarrimoonahu ak fil xarri yett yooyu yëpp ña nga ca baraan lanu xarri xannahu ma nga ca tooxee xarriquuhu yaar la lan bi yaay am na ko xan ka am ka lima tuxarrimu ma nga ca taxrimu laa tuxarrik ma nga ca xiyaama soo ko boolee jox na la fukk ak juróom-ñaar kon ma baamuwaat ko xarri sàddaraa yesun su ma yu xarrifoonahoo nga laan yu xarrifoonal kalima yett jenn njigéen yaar njóogu xarri nil moominiina yaar yóbbu waaw njigéen bañ waaw lan faal laa tuxarrimu nga njóogu wa yu xarrimu ma nga ca lan raaf ilaa mutaxarrifan ma nga ca lan faal wa yu xarrimoonahu ak wala yu xarrimoona ak wa yu xarrimoonahu ak fil xarri yëpp ca baraan lanu xarriqannahu ma nga ca taaxee xarriquuhu yaar la lan bi ak xanka lima tuxarrimu ca taxrim muy suuru taxrim laa tuxarrik ca xiyaama bu dee faan ndogaan naayo tuufaana ma nga ca laxraaf tuufaanu ma nga ca xanka wa jifaanin ma nga ca saba'i wa jifaanin faanin ku lu man xale faanin na tax ñuy wax faanin bayaan kon faan ndogaan naayo tuufaana laxraaf tuufaanu xanka wa jifaanin saba'i faanin bayaan. bisimilah kon ñu tàmbalee ko ci boole bi njëkkoon muy su door a bañ taara naayo boo demee ci saaru baraan ci isi wax la moo ci nii su fay sant la da nga fekk wayas fa su door a xaw min moominiina boo demee saaru xanka ci isi wala xad wasal naa ci nii si alif laam miim ahasiba naas da nga fekk awale salaahu bi ahlama bi maa fi sudooril aalamiina ba tey saaru xanka booti woowu ci isi wala tujaadilu ci rubu ju jëkk ji da ngay fekk bal huwa aayaatun bayyinaatun fii sudooril laziina uutul ilma boo ñëwee ci saaru naasi ci isi bu sabbihi ci rooba ju mujj ji da nga ci fekk allasi yuwaswisu fii sudooril naasi minal jinnati wan naasi kon ñeent yooyu la bu dee xarri yi ma ne sàddaraa yesun la demal saaru laan ci isi bu
kii si bu alif laam misal kitaabu ci rubuhu way si tasxe foofu da nga fekk yasmahuuna kalaama laahi summa yuharrifuunahu. saaru jigéen ci isi bu wal muhsanaatu ci rubuhu wahmudullah da nga fekk mina lasina haadu yuharrifuuna al kalima an mawaadihi. saaru njóogu ci isi bu laahi bu ci rubuhu wala xadaasa da nga fekk fa ma naqdi misaaqam laxnam wa yàlla quluubum qaasiyatan yuharrifuuna al kalima. saaru njóogu ba tey ci si ba xaal rajulaan ci rubu yaay rasul da nga fekk samaawoon lil kasibi samaawoon li xam ne naaxarin lam yaatuuka yuharrifuuna al kalima kon yuharrifuuna al kalima yooyu ñu noonu la yetti mooy yooyu. saaru jigéen ci isi bu wal musanaat ci rubu maalakum laa tuqaatiluun da nga fekk fi fa qaatil fi sabilillahi laa tukallafu illaa nafsaka wa harridil mu'miniina bi bañ waaye sa yóbbu waaw bi da ngay dem ci saar lan faal ci isi bu wax la moo ci rubu ahidoo da nga fekk yaay nabi harridil mu'miniina kon harridil mu'miniina yaar yi naan yóbbu waaw ak bañ waaw mooy yooyu. nga arriéraat del sawaat ci saaru njóogu muy suuratu Maayida ci isi bu latta dana ca roba ci njëkk ji da nga fekk yàlla si am no laa tuharrimu tayyibaati maa ahallallaahu. saaru laxraaf ci isi bu xaalal malahu ci rubu wakkatub lanaa da nga fekk yaamuru bil ma'ruufi wa yanhaa anil munkari wa yuhillu lahum tayyibaati wa yuharrimu alayhimul xabaa'isa. saaru lan faal ci isi bu es na taqnal ci nisi bu kama axrajaka da nga fekk man yuwallihim yawma idhin duburahu illaa mutaharrifan. saaru baraan ci isi bu wax la moo ci rubu ajaxaltum da nga fekk xaatilul lazina laa yu'minuuna billaahi wala bil yawmil aaxiri wala yuharrimuuna maa harrama allaahu wa rasuluhu. saaru baraan ba tey ci isi bu yaay lisaaniina kasiiran ca roba ci jëkk ji da nga fekk yadillu bihi lazina kafaroo yuhilluunahu aaman wa yuharrimuunahu aaman. saaru baraan ba tey ci isi bu yaay lisaaniina kasiiran ca rubu minhum man xaaxadal da nga fekk fii sabilillahi wa qaalu laa tanfiru fil harri qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahuun. saaru taaxee ca isib ba ca nisifu wax ma ahjalaka da nga fekk wansur illaahi ilaahika allazi salta alayhi akifal lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yawmi nasfan. saaru lan bi ci isib iqtaraba ca nisifu qaalu faatu da nga fekk qaalu harriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin. yeneen harriquuhu da nga fekk ca saaru xanka ci isib wa laqad wasalnaa ci nisif ahasiba naasu da ngay fekk fa maa kaana jawaaba qawmihi illaa an qaalu uqtuluuhu aw harriquuhu fa anjayahu llaahu. saaru tahriim ci isib yusabbihu ci romb yaay nabi lima tuharrimu da nga fekk yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa ahalla llaahu lak. saaru qiyaamati ci isib xuluuhiya ci nisifu laa uqsimu bi yawmil qiyaamati foofu da nga fekk laa tuharrik bihi lisaanaka li tahjala bi. soo ko boolee mu jox la fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne si xarri bi yépp day sàdda raagi ci biir téere koy féete gannaaw wala xaalonk wala tóngu kon mooy xaalonk. bu dee fan ndogaan yi ne leen naayoo la saaru laxraaf ci isi bu xaalal ma law ci rob moo awee naa da nga fekk fa arsalnaa alayhim tuufaana wal jaraada wal xummala wal dafaadiya. saaru xankabooti ci isi bu wala xad wasalnaa ci nisi bu alif laam miim hasiba naas da nga fekk alfa sanatin illaa xamsiina xaaman fa axasahum tuufaanu wa hum zaalimuun. saaru saba ci isi boo may yaqunu tirum wayra la si na utal da nga fa fekk yaxmaloon lahu may saaw min maxaariba wa tamaasila wa jifaanin kal jawaabi. saaru bayaan muy suur rahmaan ci isi bu rahmaan boobu ci roba ju jëkk ji da nga fekk kullu man xaliya faan waaye bu xew wajhu rabbika sul jalaali wal ikraam. kon xam naa ne ñoo ngi taxaw li foofu lu ci jub rek ñu sante ko yàlla lu ci dëgg rek ñu xam ne ñun ñi doon wax la in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.